waaw yéen ñi bëgg a xam lu xew toog leen rek léegi Sanex ñëw di ngeen xam léegi lu xew donc ñoo ngi koy xaar mu ñëw ok Sanex bindal dara rek ma jël la bindal dara rek ma jël la. ci guddi gi parce que il fait 3 heures mooy la quart. dëgg la. xam naa ni vidéo bi après nit ñi après lañ koy am mais ci ñi ko jot ñu koy jot a déglu rek maa ngi leen di balu ak ci guddi gi nga xam ni maa ngi def loo xam ni defe naa ni musuma ko def ci sama carrière artistique mooy di woote di leerlu ak di wax te bi yoon moom dafa war parce que toute ma famille et mes amis m'ont demandé que ma def lii démb dama jot benn nouvelle mu ñuy wax ni sunu papa Baye Eli dafa daanu AVC noonu laa ci toll comme sama jabar moo ma ko wax ci internet bi ci Facebook bi bi ma ko waxee ma daal di bàyyi noonu ba tey ci suba mu sama jabar yeema ni ma cheikhu mu ni ma gis nga li ñu def ci Facebook bi ma ni ko lan la mu ni ma Baye Eli lañ ñi dafa làqu ma ni ko nga ni lan mu ni ma waaw ma xool affaire bi ñu gis comme ni gars yi di def rek liñ fi jofoon dem si yàlla sa Golbert Diagne man lii defoon nañ ma ko fii def ay affaire daal ma ni sama jabar man lii gëmuma ko ndax Baye Eli démb rek wax na ndeysaan ci kii bi sama jabar ni ma wóol sën xam nga mook sën ñoom ndeysaan seen carrière yëpp pratiquement ñoo ko def mu ni ma wóol sën ma daal di woo sën ni ko maman sën mu ne ma ni ko waa li ma dégg nag sën ci boppam ndeysaan ni ma du dëgg ay fausse information la maa ngi dem nii ma grand jaw bi nekk États-Unis ñi ngi dem nii kër Baye Eli bu ñu demee dinañ la ko paas ñu dem ñu daal di ndeysaan ñu paas ma Baye Eli ma ne ko papa na nga def mu ni ma ça va bien ça na nga def ma ne ko ça va mu ni ma neex affaire yooyu moom noonu la may woowee ndeysaan ma ne ko lan la mu ni ma ne ko ci affaire kii bi ci internet bi laa gis ni da nga feebar mu ni ma waaw tànk bi de moo ma jàpp rek ak loxo bi mais maa ngi lekk maa ngi naan nag sant yàlla ma ne ko yal na yàlla fëgg sa bopp ma ne ko man sax bu yi weesoo dinaa la envoyé oto parce que am na ku ma xam ku nekk HLM Grand Yoff koo xam ni baax mën na ay massage ak affaire AVC dinaa la fa yóbbu fa la ñu yem à ma grande surprise léegi nii ma toog sama néeg rek ay audio ñu indi ma ñu envoyé ma ay audio nii man Baye Eli di wax ni di waxante keneen téléphone ni ko Sanex nee na moo wax ni man damaa dee. waaw audio yooyu lañ jot Sanex. waaw mais fifi sama xol bi jeex na takk barke Khalifa Ababacar Sy barke Seydi Hadj Malick je tremble sama bopp bi ci kaw ba ci suuf lii bu génnee sama gémmiñ yàlla na ma Sénégal gépp gis ma torox fi man yéena ma nit lu bon du ma wax nit lu bon du ma wax nit lu ñaaw du ma dugg ci détail yu nit artistes yu bëri ak ay nit yu bëri feebar nañ fi man Cheikh Ndiaye ak Aziz taal nañ sunu oto fekk leen fa ñu ne jël leen di leen faj te internet yëgu ko kenn yëgu ko barki Muhammad Rasulullahi bu fekkee lii maa ko wax yàlla na ma yàlla toroxal dëgg la metti ma ba ci kanamu yàlla man xaw ma Baye Eli fan la jëlee wax bi ak nan la déggee wax bi ak nu mu demee nii mais daal sama xol bi jeex na takk parce que musuma tontu ci dara musuma wax ci dara gis nga am na affaire bu fi amoon bu fi jaaroon bi ma demee États-Unis exactement loolu laa bëggoon wax parce que Sanex yow dañ lay tàmm di woo pour ngay wax ci yenn détails yoo xamante ni da lay laal mais musoo ci bëgg a wax donc tey jii boo jëlee sa téléphone woote ne dama bëgg éclaircir c'est parce que affaire bi am na fu nga toll pourquoi bu Pape Mbaye pourquoi bu Pape Mbaye bi nangu woo ci woon wax bii nga bëgg ci wax waaw boobu dama wax li ma wax nit ñi déggee wuñ ko noonu te doomu aadama yi nga xam ni ñooy commenter am nañu droit commenter ci man parce que man maay artiste
ñoom lu leen neex mën nañ ma ko wax parce que man maa nekk au devant de la scène bu ñu gisee lu leen naqari ci man am nañu droit wax ma lu leen neex loolu dama koy rapporter ci man mais bii affaire de dee la affaire waxu dee la affaire waxu dee la dafa garaaw fifi dama yor njaboot te tey mag laa kilifa laa tey yor doom yor jabar waruma jël papay jàmbur ak ay nijaayu jàmbur ak kilifa jàmbur yéena ko dee dëgg la wala di ko waxal dee wala di wër ci dëkk bi di publicité ay deewam man du non Baye Ili nan la déggee ak lu ko wax loolu ak lan la lu xew qu'est-ce qui s'est passé là xamul man après affaire bi bu mu amee ba nga dégg vocal bi woo nga ko téléphone non duma ko woo parce que aussi mag mu duma ko woo sën nee na ma woo ko moom te bul wax ci internet bi sën maa demandé ni ma bul wax ci internet bi mais bii mënuma bàyyi nii mu jàll j'ai mal sama xol bi jeex na sama xolu jabar jeex na sama famille seen xol jeex na parce que xamee wuñ ma lu bon duma def lu bon duma wax lu bon man Fifi j'ai les larmes aux yeux j'ai mal dëgg la j'ai appelé woo naa site internet yëpp yu ma xam pour ñu jël ma ci guddi gi parce que je peux pas dormir comme ça dëgg la je peux pas dormir comme ça mënuma nelaw nii si Baye Ili waxuma ko loolu papa boo déggee vidéo bi si sa digganteeg yàlla bu fekkee yàllaa la tiim ma bu fekkee yonent bi rek mooy gën gi mi def yàllaa la tiim ma billahi wallahi papa génnal nga rectifier lii nga wax ni dangaa juum parce que xam nga ni man waxuma la loolu billahi xam nga ni waxuma la loolu barki Mohammed Fifi j'ai les larmes aux yeux barki Mohammed dëgg la man ku ma xam na ci ak njàmbaar ak góor yàlla mais je pleure comme ça dëgg la je pleure dëgg la xaw ma fu mu ne gis nga waxu pambaay bi sax j'ai géré parce que voilà quoi man maa génn yor micro wax dëgg la bu nit ñi dalee sama kaw dama koy accepter mais bi waxuma Fifi j'ai dëgg la franchement pour la première fois dans l'histoire de Sanex mu jël téléphone am pour leeral mbir moo tax bu mu wootee ba wax ça m'a surpris ma ne ko Sanex pour la première fois ngay woote na da ngay leerlu parce que Pape Mbaye bi ñëw na moo gën a metti bii sax fuuf ku nekk lu nekk dégg nga ko ci te pourtant da nga gérer waxoo donc boo wootee ci guddi gi ne du ma ko nelawaalee ça veut dire que ni lii am na fu mu la yóbbu Sanex vraiment donc je pense que li nga jot a wax leer na et que moom dina ko dégg le temps ñuy ñëw suba ci yow nga gën a leeral message bi gën a dem ci moom ñun lii dinañ ko partager ak askan wi incha allah. c'est dur Sanex ku xam Sanex ak caractère am ku xam Sanex ak dëggoom donc tey moom lii moom beneen Sanex la ñuy gis Sénégal nag en général genre erreur yi du fi ñàkk waaw ñu bëri ñoo ngi lay wax nee nañ ji courage Sanex donc c'est ça la vie àddinaa ngi nii rek donc ñun ñoo ngi sa ginnaaw dans tous les cas peut-être pas bi am na feebar bi yeggal na ko wala am ku ko waxloo mais dans tous les cas ñun dinañ dem ba ci moom luñ ci war a xam dinañ ko ci xam de toute façon Baye Ili tooñ na ma jullit laa duma yéene sama moroomu waxuma la hormis jullit gi sax ma yéene sama moroomu doomu aadama lu bon te par respect sama kilifa la fi mu tëdd loolu li ko dal yàlla na ko yàlla teggi Sanex ban relation nga amoon nag sa papa Baye Ili sama xarit la moom nit ñi Sanex lañ may wax moom neex la may wax sama xarit la sama papa la ñi tayaat samay xarit lañu aw ma ci xaar ma yàlla ak nit
ñoom ñëpp dama ne la feebaru Baye Eli démb laa ko yëg te xam nañ ni ñoom ñi may dégg artistes yi may dégg xam nañ yaa ngi may gis maa ngi def ay sketch ak ay ñànku ay mëndumbe waaw duma du mooyu kenn man dëgg la te bokkuñ sa loolu l'avant musuma ni sama moromu artiste fay ma ñaar dërëm pour ma defal la ñaar dara dëgg la duma fayeeku kenn sama moromu artiste duma du mooyu sama moromu artiste sama moromu artiste bu fi feebar rek nga wax ko nga bañ koo wax sama moromu artiste bu fi am problème nga wax ko ak bañ koo wax man Sanex maa ci jiitu bu Baye Eli bii dama ko yëgul rek ndeysaan te bu ma ko defee kenn du ko yëg man ak Cheikh Ndiaye ak Aziz ñooy ànd def ko kenn du ko yëg site internet du ko yëg rajo du ko yëg télé du ko yëg kenn du ko yëg kenn du ko yëg ndeysaan barki Muhammad Rasulullah kenn du ko yëg billahi dëgg la ndeysaan je sais pas ban fan la wax bi jógee nan la Baye Eli créé wax bi ak nan la demee parce que heure bi daana fekk ma tëdd parce que damay yeewu fajar dëgg la je peux même pas dormir je suis dans ma chambre comme ça si sama fauteuil laa toog ni sama jabar elle est en train de pleurer mi ngi ci salle bi dafa metti dëgg la parce que jamono yi yëpp li dal suñu kaw dafa bari dëgg la ñu toog suñu biir kër toog jàpp suñu ñàmbur mais là ça n'est de trop ça n'est de trop Baye Eli tooñ nga ma sama papa nga mais tooñ nga ma trop tooñ nga ma trop Baye Eli tooñ nga ma trop fifi tooñ na la waaw c'est ça bu fekkee wax naa Baye Eli ni ko man maa wax ni da nga dee bu fekkee wax naa ko loolu yàlla na musiba yàlla wàcc sama kaw déedéet loolu moom jarul déglul taalibe Cheikh laa jullit laa damay woor damay jaamu yàlla duma tooñ man xanaa théâtre yi may théâtre ñu naan dafa ëppal dafay def gros mot dafay nangam te loolu defuma ko pour blesser kenn dëgg la duma tooñ ma tooñ nit ñi xam ko man duma tooñ mais bis bu ma fekkee man Baye Eli ci téléphone am moom bu jëlee kaamir teg ci ni Sanex moo ma wax ni man maa wër di ko wax et puis li mu wax moo garaaw xam nga li mu wax dafa ni bi ma dégloo audio bi dafa ni gars yi ay doomaraam lañu waaw dama dégg saaga bi waaw dafa saaga kon man am na fu ma calcul am na fu ma teg Baye Eli bu génnaatee wax ni Sanex moo ma wax ci gémmiñam ak sama nopp ni man maa wër di wax ni da nga dee yàlla na musiba yàlla wàcc sama kaw ba Sénégal yëpp teg ci seen bët barki Mohamad dëgg la dama ni woon sama àdduna dinaa def sama carrière théâtrale ba mu jeex tàkk du ma xastante kenn du ma wax kenn lu ma waay wax muñ naa ko mais bii je peux pas laisser partir je peux pas dëgg la